أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk yi ñu seetaan ci suñu chaîne bii di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci waxtu wu ne yàlla borom bi subhanahu wa taala may leen di jàmm ki xéewal. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo jiitu yàlla borom bi subhanahu wa taala yërëm leen xare leen àjjana bi jaay seedi wu jot sallallahu alayhi wa sallam. waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi borom bi subhanahu wa taala yëkkati leen ci anam ak wér. ñu tëdd ci kër yi itam feebar yàlla borom bi fëgg seen bopp bi jaay seedi wu jot sallallahu alayhi wa sallam. macha allah fa tabarakallahu. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy kilifa diine kilifa aada yi. di ñaanal way takk der yi ci réew mi itam di aar kaaraangeeg réew mi. di ñaanal itam ñi nga xam ne fuñ mën a ne rek di wut moo xam suñ mbokk moo di ak fu nit mën a ne rek di sàkku am foofa yàlla na ko fa yàlla yombalal ba mu dellu si fa mu jóge woon ba jaay séddi du jot. mbokk yi macha allah fa tabarakallahu ñëwaat nañu yéen ci waxtaan wu am solo di ko leeral ci waxtu wu ne rek muy ci njëriñ lu am solo. tey nag mbokk mi ñu indi woon njëriñal dëddale. bu ñu waxee dëddale nag ñu bëri danañ yaakaar ne lu tàqale ay nit la ñuy wax. naam dana tàqale ay nit day waaye ci la nga xam ne ci la gënee lay doon. waxuñ kenn koo xam ne yàlla dafa def nga am sa borom kër ñu bëgg laa dëddaleeg moom. wala nga am yaay wala baay wala doom ñu bëgg laa dëddaleeg moom déedéet. ku ne xam ne ne fii xam-xamu alquran la. lépp lu safoo alquran tey jëbal rek lañ fi waxtaan. waaye lépp loo xam ne luy dëngal la kenn du ko fendi. kon nag mbokk mi tey ñuy waxtaan di ko waxtaan nag ci njëriñ lu am solo muy ci li nga xam ne yu am njëriñ ci la ñuy waxtaan. mbokk yi léeg-léeg da ngay gis ci jamono ji koo xam ne yàlla da koy jox borom kër muy sëy nekk ci jàmm dara du ko yàqal. borom këram bëgg ko lool jëkkëram bëgg ko lool itam muy borom këram moom soxna si itam yàlla def mu bëgg sëriñam lool ci jàmm. ñu nekk ci jàmm waaye jàmbur jugee fële dugg ca sëy ba fexe ba noot jëkkëram ba nga xam ne jëkkëram xoolatu ko bët. wala nga am sa jabar ngeen nekk ci jàmm kenn mosu leen a dégg ci coow dem ba wudiir góor jugee fële noot sa jabar ba teyu ko moom itam dem ba nga xam ne kookoo koy gënal sax jëkkëram ba boo ne ko benn mu ne la fukk. yooyu rëng-rëng yi nga xam ne am na ci néegu sëy yi loola képp ku yàlla def kay topp sa soxna wala kay topp sa jabar ba kay topp sa borom kër xam nga ko. bu soobee yàlla dëddalee ngi nii goo xam ne gu am solo la. bis boo ko defee mbokk mi yàlla dana ko taqaleeg kooka muy topp zaahir wa baatinan te du dëddale boo xam ne dañ ci nekk di wax ju bëri. muy dëddale boo xam ne du jaas ba yowmal xiyam. képp koo ko def yàlla dana def ñu taqale ko zaahir wa baatinan te googa diggante dootuñ àndati ci kaw suuf ba keroog dee di ñëw. dootuñ àndati ñoom ñaar. xam nga dëddale li ci garaaw léeg-léeg nga dëddale ay nit kenn jug dem ci sëriñ defaraat ñëwaat déedéet. bi dëddale day ko def ndax fañ koy def loxo du fa yegg ba di ko dindi. mooy loo xamante ne mbokk mi tey mooy njëriñal waxtaan bi niñ koy liggéey nag mbokk mi comme ni ngeen ko gisee noonu muy xawaatim boobu nga xam ne moom ngeen gis ci kayit gi moom la ñuy jël wut ñaari dallu carax yu kenn mos ta daloo muy xaatim boobu ngeen seen noonu gis ngeen ko moom la ñuy jël ñu xaatim ko dugal ko ci dallum ndeyjoor dugal ko ci dallum càmmooñ gis ngeen ko noonu. xaatim bi nag mbokk mi boo ko dugalee pare ci baytub xaal boobu nga xam ne moo ne ci digg bi foofa ngay bu dallum ndeyjoor bi ci ngay dugal bu turub ku góor ki. dallub càmmooñ bi nga dugal ci turub ku jigéen ki. waxuma nag nga jël ay jëkkër ak jabar def leen ko. te di leeral itam secret bi képp koo xam ne jël na ko ngir liggéey ko ngir tàqale ay nit billahi lazi laa ilaha illa huwa yàlla bu mu sotti. bu dee tàqale jëkkër ak jabar moo la tax a jóg wala tàqale ndey ak doom moo la tax a jóg wala tàqale baay ak doom wala tàqale famille buy ànd booba diggante boo ko defee la nga ciy wut yàlla bu la ko yàlla jox ba keroog yowmal xiyam. képp koo xam ne nag yàlla dafa def nga am sa borom kër góor jugee fële bëgg koo jigéen jugee fële bëgg koo nangu say loxo wala nga am soxna góor jugee fële bëgg koo nangu say loxo kooka lañ ca jox ndigal te bu ko defee lam ca bëgg yàlla dana ko may. te di wax itam ku ko bëgg a liggéey lu itam dëddale dafa fort te dafa lëj itam boo ko mënta liggéey ngal la waay
numéro yaa ngi noonu leer nañ, ngeen woote ci ñu dimbale leen nañ koy defee ñu defal leen ko. waaye bu kenn jël risque di defal sa bopp te la ngay def xamoo ko, ndax itam xam-xam da ngay laaj ña xam ñoo gën. waaw di wax nag mbokk mi gis ngeen ko dàllum ndeyjoor boobu ci li ñu dugal temps tur wi, dàllum càmmoñ boobu ñu dugal ci turu ku jigéen gi. boo paree mbokk mi nga daal di wut juróom-ñaari doomu kaan yi, dañuy leeral fii rek moo tax ñu ñeenti doomu kaan yi, waaye juróom-ñaari doomu kaan yi ngay jël nga doxale ko ci diggante ñaari dàll yi daal di koy féewale, bii jëm ndeyjoor bii jëm càmmoñ. mbokk mi boo paree nga daal di wut mbuus nga lëmas ko ci ba dàll bi du feeñ, nga laxas ko find feer ba nga xam ne dàll yi benn du taqali ko morom ma. mbokk mi nga daal di wut ronnu njanji. Njanji bu ñu ko waxee mooy ko mi mooy suuf su ëkk suuf boobu nga xam ne day njool ca kaw. boo xoolee ci àll bi njaaree booru Saalum yooyu gis nañ ko fay gis, booru njàmbur itam dana fay faral di am. yoo xam ne képp ku ko yàlla def itam nga nekk ci dëkk yoo xam ne mënu fa am, foo mën a nekk itam bu ñu amee turu ña nga xam ne ñoom la ñuy dëddale buñ ko defee ba def ko fa diggante booba dana yàqu zahir wa baatin te dootuñu ànd. bu ko defee nag mbokk mi nga lëmas ko ba nga xam ne dakkatul benn, waaw gis nga noonu ñu koy wanee noonu, ñu lëmas ko ba nga xam ne mbokk mi mënatuñoo tàqalikoo. ñu seet ron janji yooyu mooy oggub suuf bu mool boobu nekk ci àll bi, danañ ko ci wane léegi ci kanam. mbokk mi nga suul fa dàll yi, gis nga boo ko ba suulee mbokk mi am na wirdo buy ànd ak moom boo xam ne dañuy jël turu ku góor ki ak turu ku jigéen ki hisaab ku mu joxeeb tur. bu joxeeb tur nag mbokk mi moom la ñuy jël di ko wirdo ci diggante booba ñetti fan. boo ko defee diggante booba dana yàqu zahir ba baat nan. di wax ne képp koo xam ne nag yàlla dafa def nga am kër, góor bëgg nga am soxna, góor jugee fële bëgg koo nangu ndax nit ñi seexlootuñ dara, wala nga yor soxna itam, wala nga yor itam borom kër, jigéen jugee fële bëgg koo nangu. moom sax nangu gi buñ ne woon sëy si sa kër ga lay def, waaye déedéet nangu ko ngir jël sa borom kër di ko gololoo, lu mu ko laaj mu jox ko te du ko sëyal mukk. yow mi nga xam ne yaa ne ci kër gi nag ci jafe-jafe yi du jeex yooyu ngay nekk. loola nag mbokk mi képp ku yàlla def boo ko jëfandikoo yàlla dana taqale booba diggante zahir wa baatin. te di wax itam ne liñ koy liggéeyee itam ku ne xam na ko ci alxuraan, muy haza firaaxu bayni wa baynak ba nga xam ne Musaa la ko Xudar waxoon. ak itam muy aaya boobu marajal bahrayni yaltaqiyaan boobu moom la ñuy jël ñu liggéey ko ci ñaari xawaatim yooyu ngeen gis mbokk mi. mbokk bi képp ku yàlla def nga def xawaatim bi ba dugal ci tur yee comme nañ ko waxee, ba jël kànni yi def ko ci biir tëj ko nañ ko waxee, suul ko fi nga xam ne fa lañ la ko wax, booba diggante de wallahi tallahi dootuñu àndati ba yowmal qiyaam. mooy njëriñ li nga xam ne tey moom lañ doon waxtaan. di wax rek ne képp ku yàlla def nga am borom kër ngeen nekk ci jafe-jafe, wala képp ku yàlla def ngeen am soxna ngeen nekk ci jafe-jafe. jafe-jafe yi nag dara waralu ko lu dul góor a dugg ci seen diggante def ca liggéey, wala jigéen a dugg ci diggante ba def ca liggéey. mbokk mi nanga fexe ba loola na nga ko dindi, te boo ko defee nii da nga tàqale ñaar ñooñu. te di wax itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci néegi sëy yi itam di sëy nañuy faral di ñàkk seeni diggante dañ koy ñàkk di ci def kaaraange ba nga xam ne nit du jugee fële ba mën koo yàq. léeg-léeg nit am jëkkër wala mu am borom kër, nit am jëkkër wala mu am soxna, ñu nekk ci jàmm di dund, dem ba wutiir yépp àndandoo yàqu, fekk lu ko waral ñàkk kaaraange dong moo ko waral. kon nag ñu ngi ñaax ñëpp ci seen diggante yi nañuy faral di wut kaaraange di ko def ci diggante yi. boo amee sa jëkkër am na ci secret yoo xam ne boo ko jëfandikoo ci seen diggante yéen ñaar def ko ci lekk ngeen àndi lekk ko ba abadan nit dootu leen jaxase ba ngeen taqalikoo. boo amee soxna itam nga def ko noonu itam ba abadan kenn du leen taqaliko. waaye loolu daal mbokk mi ku yàlla def nga sàggan ba loolu nag rëcc la ba nga dem ba nga xam ne dëddale nañ la ak sa borom kër, takk la dëddaleeg moom du soxnaam du daraam, dafa ñëw rek ngir jaxase la ak moom, defal lii nga def ko la ma la wax nga xool. yàlla dana def sa jëkkër dana ko wàccu ne ku mu bëggatul ci àdduna, dootu ko xoolati si yowmal xiyam. te liggéey ba fañ koy def itam mbokk mi képp ku ko fa def loxo du ko fa fekk ba di ko dindi. loolu mooy njëriñal tey li nga xam ne mooy waxtaan li di ñaanal ñëpp jàmm. yàlla mi ñuy defal sutura, defal ñu tawféex, musal ñu si mboole musiba ak balaa bi jaay séddidu jot sallallahu alayhi wa sallam. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.